yàlla sunu borom man sa jàmbu xeebu bi maa lay ñaan ci bàkki weeru koor bi nga weeral ñu bépp doomu iblis bu nekk ci réew mi nga musal ñu ci seeni pexe sant naa yàlla nag ndéem xàmmee nañu leen weeru koor ak li mu ëmb yàlla nañu ci yàlla wan lu mat tool yàlla na yàlla segg raxas faxas dem leen songu këram dem leen songu ay këram ñi mu àndal ak taal këram taal ak ñi mu àndal. mais yow li ngay def nii. Ousmane Sonko si boppam sax taal leen ko. boo leen ko fa fekkee taal leen këram boo leen ko fa fekkee ngeen taalaale. Amath Suzanne koo leen fa fekk ngeen taal ko. ku mel ni kii di Ahmed Suzanne Camara dafa am maanaam yeekatu fitna boo xam ne li ko leer mooy dara du ko ci fekk du kaso du dara waaye lii muy woote nii defe naa bu ragaloon yàlla rek waxuma sax mu am diine maanaam doon chrétien juif wala muslim waaye yaakaar rek sax maanaam mu foog rek ni sax ni yàlla war naa mën a am te moo sàkk lépp dina tax mu bañ a wax lu ni mel taal leen rey leen mais lii su dul apologie de la violence lan la lii bu dul appel au meurtre wala sax pire à l'assassinat lan la Sénégal wala Far West mu jóge foofu bi muy génn tribunal ñun ñëpp gis nañu ñu fa nekkoon en tout cas même ñun on a été gazé difficulté bu metti la amoon pour mu génn li nga xam ne mooy tribunal bi ba dañ ko jéem pamti dugal ko si biir oto bi yóbbu ko jël ay jege ñaalem ñu mu àndoon violenté leen foofu te ñun ñii si la ñu bokkoon. lii nga xam ne daf ko arrivé c'est une énième tentative de liquidation de président Ousmane Sonko. man mii ñëw naa fi tey si suba 14h mënu ma ko gis je suis revenu à 19h mënu ma ko gis. te ñun ñi ko jege daan nekk ak moom di ko gis mu yombaloo bu ñu demee ba mënuñu ko gis ngeen xam ne sa situation vraiment elle est alarmante. pendant ce temps ñi nga xam ne ñoom ñooy xeexal seen dëkk xeexal dëgg xeexal seen askan ñoom ñoo ngi am ay malaise ak ki feebar ndax lan dëgg bëgg teewal dëgg moo leen teg yile coono président Ousmane Sonko moom ñu def ko ni xale pamte boxoñ sànni ci oto maître Clédor Ciré Ly kan moo koy xool di taal sax cigarette ci wetam waxtuma la ak beneen xeetu gaz Sénégal wala Ndoumbélane vraiment dafa mel ni ñun Ndoumbélane la ñu nekk lii bu dul dara sax dafa ruslu lan moo ko fi jar ak kii la faute ndax benn doomu aadama boo xam ne xam na que ni àddina saxul lii dina ko jaral d'accord pouvoir neex na d'accord alal neex na d'accord mën a xëy décider kan mooy dund ak kan mooy dee neex na d'accord am ñu la mën a faatal ay bakkante sa loxo du takk ci deret bi neex na d'accord am ay nit yoo xam ne koo ci ne rayal say waajur ndax les ordres sont les ordres da koy def neex na waaye nag am na loo xam ne nañ ci sóor wàllum borom bi moom mi nga xam ni moom képp la nguuram dul jeex te benn malaakaam mën naa tukkal àddina waxtuma la ak armée malaaka nañ ci bàyyi xel. Il est en train de tout suivre et il est clair et je demande aussi que toutes les dispositions soient prises pour que des enquêtes commencent à être menées parce que aujourd'hui ce qui se passe nous allons tout droit vers des crimes contre l'humanité. Des crimes contre l'humanité ndax sax humanité boobu amati na valeur ci yenn bët yi ndax tey alal ak pouvoir gënul bakkanu mbindeefu yàlla yi am na fu mbir yi di toll nag xeexatoo ak gétt gi waaye borom gétt gi ngay xeexal ma déy leen ko ngeen dégg yàlla ñàkkul fayda ngeen jéggal ma ci kàddu gi waaye ñi may waxal gëmuñu sax ni yàlla am na ndax gisuñu ko ay bu ñu xamoon ah si seulement il savait. kon nag maa ngi jébbal sama bopp askanu Sénégal di wax ne lépp lu ma dal ñoom la actuellement nag yàlla subhaanahu wa taala def na ci sutura amul benn bal bu ma ci laal wax dëgg yàlla maa ngi ak sama wér-gi-yaram amul lenn loo xam ne jëlee naa ko ci mais liñ bëggoon mooy rey ma nag yàlla moo yore bakkanu doomu aadama bi yàlla dogalul ma dee waaye li ñu tiire juróom-ñaari tiir yi ñu tiire ci sama oto benn tiir dong mënoon na ma cee rey te am na ci yoo xam ne ci sama chaise bi ma toog la def impact kon dee mënoon na cee am waaye ñoom lañ nasaroon lépp yàlla mabbal na ko léegi nag maa ngi wax sénégalais yëpp ne lii nañ wax président Macky Sall ni nguur jaru ko adduna bi jeex na ba noppi lii muy jéem te sénégalais yi taxaw ku ci nekk wax ci lu mu xalaatam ni ko yow teg ko ci suuf pour jàmm am ci réew mi képp ku doon naafeq da nga koy wax ne ko lii mu bëgg a def ni ay jaay doole la ñun nag kenn mënuñoo xoqatal ba duñ wax suñu xalaat ci réew mi kon nag defuñu lenn bëggoon nañ maa rey yàlla ñëw na ak dogalam ne lañ jéemoon ci man yëpp dara sottiwu ci jaam ak pexeem yàlla ak dogalam bés bu ñu comprendre ni àddina mbalit la li fi nekk mel ni lu neex yëpp dara nekku ci yàlla moo bëri sutura rek waaye bu xippi woon suñuy bëtu xel ci melokaani àddina dëgg billaay kenn dootul bëgg lekk bu neex kenn dootul bëgg tëdd fu nooy kenn dootul bëgg alal mu jaral ko lu nekk ñu ni àddina mel ni soxna su taaru di dox di dem nga topp ko boo ko dabee fekk mu doon màgget bu xubidaas tilim ba doo ko bëgg xool kookooy àddina day naxe képp ku ko yaakaar daa fekk sa biir moo gaaw a fees rek ku fi jàpp ni yor fi nguur moo yor fi kàttanu yàlla ci kaw suuf yaa ngi coqataan sa bopp. kër yëpp la ni taal tout le monde tout ça guerre ngeen ñëwoon dina préparer leen góor yàlla yi ñu ngi ñëw wàcc ci terrain bi ubbi yéen waa acteur tout le monde bàyyi kenn Ahmed Khalifa Niass yow dafarul yaakaarim gusu ak Mara yéen ñooñ ci làq si yéen ñu ubboo kilifa diine
di mbubboo diine ji di mbubboo ay kilifa diine ne ay kilifa diine ngeen yéen ñëpp xamee nañ leen tout le monde xam nañ fi ngeen dëkk dinaan seen digg heure boo leen xëyee sa yow Macky Sall yow sa yaag Marème Faye Sall ak Amadou Sall yéen ñëpp yéen waa APR danaan tout le monde yéen ñëpp leen dooma xam ngeen sànq war naa leen ku mel ni Ahmed Suzanne Camara moom il a le mérite de xam fi mu bokk fësal boppam am fit ci li muy wax ndax xam na ni dara du ko ci fekk mu am ñeneen nag ñuy mbubboo deru bëy fekk ni ay bukki lañu moo ñi may yàgg wax ci internet bi moo xam dañuy commenter moo xam leneen nañuy def mais ñoom ñëpp même chose la photo Sonko la ñuy def di saaga di wax lu bon lépp ngir taxal président Ousmane Sonko vidéo bii ngeen gis sama benn yaay bu contre Sonko lool moo ma ko yónnee ne ma xoolal sa waa ji li muy def ñii ñëpp moom moo leen di yónnee ñuy saaga kilifa yi ma ne ko ah yaay lan moo la wax loolu ni mel mu ni ma waa ji photo Sonko la def kon Pastef la bokk ma ne ko yow kii bañ ba nëbb kanamam kay mooy déjà assumé wul moom ci lu mu nekk en tout cas ñun xeet bi xam nañ nu mu fa demee peut-être mag yi nañu mën a yóbbaale sangoo deru bëy nag du tax mukk bu kii ndekkee ñax ñun duñu seeni dof mënoo leen ñoom manipuler Sonko saagawul saagaluwul yàgg naa ko wax Sonko ku melul ni moom doonoo ko def photom naxatul kenn nu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko nekk ci réseaux sociaux yi di xaste di ŋàññe ma wax ni ku ngeen dégg mu wax kaddu gu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine kooku bokkul ci Ousmane Sonko. dëgg la ànduma ak moom. yebaluma ko santuma ko. parce que ku dal ci kilifa diine dal nga ci man. ndax sama kilifa la ku dal ci diine dal nga sama kaw ndax diine laa gëm. dëgg la dañoo nekk nag ci àdduna goo xam ne wax yomb na. ndax réseaux sociaux yi kenn ku ne mën nga xëy naan sa café. daa di def photo sëriñ sangam. wala photo homme politique sangam. wax lu la neex. waaye wax jooju mënuñu koo askanale kilifa googu parce que yégul tinul yónneewul li sëñ Cheikh Salih waxoon nag ba ñu ñëwee ne ko am na ñu lay mbubboo di def li di def laa dafa ne saa su dara fële ma war a dàqante ak weddi boo moytul dinaa yàgg ci mbir mi te dinaa ci sonn waaye ma wax ko benn yoon mu jeex wala ma baamu ko képp koo xam ne yëkkati na kaddu bu tegginiwul wax ko ci diine wala ci kilifa diine bokkul ci Ousmane Sonko ndax santuma ko yerew ma sama njaboot ci loolu nettali daal ci làmmiñu borom lii man ku mu doy lu xaw ma lan moo lay doy ku mu neex nag nga topp ñi nga xam ne manipulation képp moo leen tax a jóg àddina dafa dox fii kuñ fi ndax yow la neex waa ji bu dee vrai pro Sonko la lan lay ragal na dindi masque bi fësal boppam def ni ñun ñëpp lan ngay ragal saawaay kaso mais bu dee loolu la kon yow li ngay woote du dëgg ci yow lan ngay ragal dee benn yoon la nag saawaay bu dee dëgg la fësal sa bopp saagaal ku la neex loola ci fekk nga jël mais bu taxal Sonko ak njabootam nit encore plus góor da ngay assumer d'accord dëkk bi dafa doy waar fii instant bi Smiley sax mën na la fi dugal kaso waaye nag saawaay bu dee li ngay woote dëgg la fësal sa bopp te bañ a exposer Sonko di ko sacrifier nii yow li ngay wax yow la engagé yow yaay taali yow yaay rey boo amee looy wax président Macky Sall génnal nga def yëfu góor loo ci am nga jël ñun ñii di feeñ ñëpp on est prêt dañoo tàggoo ba noppi ndéem réew mi moo toll foofu ci yar ak teggin donte doyul protection dinañu wax li ñu xalaat duñu saaga duñu xaste ndax nit mën nañoo xool xelam dem ci Ousmane Sonko kon faaw ñu wormaal ko bu nekkee dëgg la ci ñun man bi ma sama yaay jooju Binta Ndiaye woowee ne ma Sonko rek laa bañoon waaye yow yaa tax ma bëgg ko lu bari dafa jóge ci man ci laa toog xam ne am naa yéen bu diis sama responsabilité la ma wormaal ko ci sama waxi nag ci sama jëfin bu ñu pété ak suñu réew dugalee kaso ñu dund ko fekk fa ñu gën fuuf sax bu ñu dugalee ci bàmmeel nag ñu ñibbi àllaaxira ndéem àddina ci boppam kaso la à bon entendeur salaam